الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير. liggéey bi yëpp dafay dellu si rek ci jihaad. tur deret moom mel na ne amatul waaye jihaad nafsi moom mi ngi fi du fi jóg waaw jihaad ci wéy ci ndigal waaw takku googu positif ba ak doxu googu jihaad ju ma sëkk la wéy ci ndigal sa borom yi. jihaad bàyyi tere loolu parce que bu rëy ak dogu moo koy tax a def waaw jihaad ci di yéene lu rafet jihaad di gën a dëggu parce que bi di gën a dëggu jihaad yitte ji di gën a yokk di gën a jëm ci jublu sëriñ bi ndax jublu sëriñ bi mooy jublu yàlla rek waaw kon jihaad ci bëgg lu baax te sax ca dàkk jihaad ci bañ lu bon sax ca dàkk jihaad ci def lu baax te sax ca dàkk jihaad ci daw lu bon te sax ca dàkk lépp na yàlla tax nga di ko def kon liggéey bi yaatu na lool rëy na amul xamaayis waaye fa tabarakallahu lay amut bu jihaad tur deret amatul itam lay amut yaakaar naa ne jihaad yooyu moo gën a metti tur deret ndax tur deret da ngay moom da ngay daal di dee fasaasa wala nga am ndam lu rëy waaw noonu ci biir sama diggante ak Cheikh Sidi Mokhtar mos naa ko cee wax ay kàddu nee naa ko woon bu fekkente ne jihaad tur deret bu fekkente ne tolloon nañ ca kon de yaakaar naa ne kuy teel a daanu laa waaw wala ma faagagal ñu bari waaw noonu rek la demee du daal noo ko bokk noonu la demee noonu rek la demee noonu rek la demee kon alhamdulilah rabbil alamin wax dëgg yàlla tuyaaba jihaad wàññikuwul waaye rayante moom dafay def lu teew loo xam ne bakkan ñëwu ko ginnaaw dañ noo tegg loolu nag nga xam ne bu ko ñëwee ñu ñëwu ko dañ waratunoo gis déggoogu kenn du nekk ci jihaad di ko dootoo ko gis di ko gisati ginnaaw loolu moom rag loo ko caama gis néew amatul lu jihaad te di jihaad ji sax bu doon bëree positif moo gën a metti jihaad tur deret waaw kon nanu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax nanu góorgóorlu bu baax te xam ne caaxaan andi ko nu fi sëriñ bi fiñ ko gisee ba fiñ ko noppee gis ci borom rek la nekk te lul dara lul borom musa tal dara lul borom ginnaaw sëriñ bi la ñuy wut nag nan jéem a xam sëriñ bi nan ko jéem a dund bu jublu gi wéree rek yooyu ma limoon bu amee te wér topp sëriñ bi yombul damay ndax waxuma sax la ñuy wax ne seen pëndam waaye moom sëriñ bi dégg ko sax mu ne su ko def waaye nag dana am tawfiq noonu la yàlla booleeg moom kon waruñoo jombale suñ bopp dara lu baax ak lu mu rëy waruñoo jombale suñu bopp dara lu baax ni na ko sëriñ ba ni na ko suñu borom tawfeexale boole nag sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa tëlul dara lu boromam loolu nu itam war na noo góorgóorlu suñu kem kattan topp ko na mu ko bëggee suñu kem kattan loolu ci mënut dañuy gàttandu loolu ci mënut dañuy wàmbat waaye nag il faut que ñu def suñu kem kattan waaw
bu ñu defee suñu kéem kàttan itam il faut que nuy jéem loolu mooy suñu wartif kon sant rek lan war a def te góorgóorlu nag waaw góorgóorlu nag fooy toll fa mu toll na ko jéem a def ci moroomam ci mbokkum taalibeem fooy toll rek te muy jëm lu jëm ci sëñ bi na ko sante boroomam te jéem koo def ci mbokkum taalibeem ndax ñun ñëpp noo bokk lu nu bëgg ñun ñëpp itam noo war a bokk yéene ci suñu bopp noo war a bokk di dimbalante di soññante di wétlikonte ñun ñëpp noo ko bokk kon buñ jublu gi amee ba noppi te ñu boole ko fab suñu lépp jëmee ko ci sëriñ bi yaatal ko it suñu biir kenn ku ne na nga ko bëggee nga bëggale ko si borom loolu nanu góorgóorlu te adduna dara mosu fee nekk loolu lu baax lépp lu dara ba ci suñu jamono jii nga xam ne mel na lu jafe noonu la adduna sax na la masa mel naka jekk waaye mel na ne suñu jamono jii yaakaar naa ne ci kaw dëddu adduna loolu mu sa yomb sax waaye yaakaar naa ne itam su jamono ji lu jafe la ci ndax yàqute gi metti na jublu adduna gi metti na jublu ci suñu bopp te mënul suñu bopp dara metti na lépp ak neen la te neen gi mooy jàmm ji waaw neen gi mooy jàmm ji te neen kenn bëggu ko waaye neen gi sax mooy jàmm ji ay musiba yu rëy la wax yoo xam ne ni nga xam ne jëm ci Serigne Touba moo jëm ci yàlla ni nga xam ne jëm ci yàlla du la négee ëllëg waaye na ci lu bon itam du la négee ëllëg te ëllëg lépp nekk nag bu dee yiwa ma nga ëllëg te doo fa jóg du jeex bu dee aywa ma nga ëllëg te du fa jóg du jeex kon ñu góorgóorlu bu baax nan sant te góorgóorlu suñu kem kàttan li ci wàllu adduna li nu nga xam ne li gërëmal li réeral waa adduna yëpp mooy seen bopp te mënu lañ seen bopp dara lu ci nit am ci la muy wut ci adduna njaayal suñu borom rek la ginnaaw jëmewu ko ci moom du ko jariñ dara ak lu bari bu fekkee ne buur la lu bari lu góor gi rëy du ko jëriñ dara ndax du ko tee jaaxle du ko see sonn du ko see wopp du ko see amee tiis du ko tee nekk ci musiba du ko tee nekk ci bëgg lu mu dul am mukk moo kooku mooy buur bi waxuma laa nag koo xam ne nag xëy na nit rek nga say mbir yëpp nga jëme ko ci sa bopp jëme ko ci àdduna loo mën a sa bopp ak loolu li ngay nekk lu mu la jëriñ ba loolu amee itam jëm ci yàlla sëñ bi daana ko misaal dégg na du wàññi kenn dara nee moom doy na ci seere waaw bàyyi sa bopp ak yàlla nee du wàññi kenn dara te moom doy na ci seere loolu kay leer nañ ah du yàq ci li nu yàlla moom noppi na ci nun kenn ku ne sa wërsëg noppi na boo ko rosen say loxo yi dana ñëw suñu borom moom dana fekkee fa nga nekk du tee am cër daraja ji nit ñi wut jëm ci suñu borom du ko xañe du tee la ci yàlla nam day am bu dee wërsëg day am bu dee xam-xam day am lu mu mën a doon rek ci loo xam ne doomu aadama dina ko bëgg ci àdduna rek lu mu ca mën a doon rek suñu borom ko ameel te lam ko ci ameel dina ko jox lam ko ci ameel lu ma ko ci sàkkalu dinam mënut a fexe ba dara sotti ci kon jëm ci yàlla noonu ko sëriñ bi waxee rek jeex na mu gën a gàtt waaw du wàññi kenn dara te moom nee dew na ci seere waaw